ban moom sañu ma ko wax dara nanga def. maa ngi sant bu baax. non bu fa jógee damay jàll sama gauche mon ami de substitution Ndoye Bane moom sëñ Touba rek. waaw man maa ngi lay nuyu taalibe di la fay taalibe. Lisa di ziar sëñ Boub di ko ziar di ko jox cër bu baax a baax. fay cër laa koy fay. Mouhamed tamit ma koy jox fay cër respect. ma naan ko je suis au garde-vous. jërëjëf di nuyu auditeurs yëpp. di leen bége encore di leen rebége. boobu man maa ko moom de. waaw man maa ko dugal ci Larousse bi 2015. yaa ko moomoon. déet maa ko dugal ci Larousse bi kon ba ma ko dugalee ci Larousse bi laa ko moomatul. rebége. waaw maa ko dugal ci Larousse bi. waaw atum 2015. kon rebége. waaw rebége yow nga indi rebége. waaw kon baax na fu ñuy tàmbalee express am na. yaa ngi ci express. waaw maa ngi koy wax léegi gi nga ñi nga xam ne du ñu bay gerte. ñi nga xam ne du ñu ay baykat. waaw ñoo gën a sonn ci li nit ñi di bay. xam nga tax comprendre nga ñoo gën a sonn maanaam ñi nga xam ne du ñu bay gerte du ñu bay dugub. ñoo gën a sonn. ñiy bay gerte. ñuy bay gerte. ci naka. parce que suñu bayee ba pare ba jël par exemple exportateurs yi ñi nga xam ne dañuy jël gerte jënd fii gerte gi. di ko yóbbu bitim réew. waaw foo moytuwul temps yi di nga ci dégg coow. tey jii ña nga jëm Kaolack. war faa def benn réunion gars yi ministère de l' agriculture. dafay liggéey ak benn association privée. bu tudd COPEGA. léegi nag Mouhamed Ndiaye yow su fekkee ab étranger nga ñu nga ñëw ci kër gi ci dëkk bi ni da ngay jënd gerte pour yóbbu ko seen dëkk France Allemagne Chine. il faut nga bokk ci association privée boobu privé laa wax. cotiser fa 1,1 million pour mën a jënd gerte fi Sénégal génne ko. léegi nag dafa am ay exportateurs yoo xam ne ànduñu ci loolu d'accorduñu ci loolu te yow sa association privée boobu yow il faut sa association yow mi nga xam non sa entreprise boobu il faut nga boole ci sénégalais par force. wala doo jënd gerte génne Sénégal. waaw loolu nationalisme la. waaw. loolu allemand yi dañ koy def. chinois yi dañ koy def. boo fa bëggee ñëw. dugg ci dara créer fa entreprise. dañ la naan benn chinois da ciy bokk. xanaa xam benn français da ciy bokk politique boobu. Sénégal da ko waroon a doxal. yàgg na am na ay xeetu pâtisserie du ma tudd tur bari nañ ci réew mi. mais suñu rakk ya fay liggéey dañ leen di exploiter comme pas possible. dañuy servir taxaw suba ba ngoon wala ñu taxaw 15 heures ba 4 heures du matin. wala 18 heures ba 2 heures du matin. lañ leen di fay ay fukki junni la fukki junni ak juróom. loolu nguur gi moo ko waroon a taxawal. xam nga dafay yomb comme ñoom gis nañ ne bari nañu Sénégal nañu waxante dëgg buñ ko investiroon benn yoon doxul duñ ko ñaareel. comme bari na Sénégal foo dem daj ko fa. ci genre pâtisserie yooyu ñuy jaay ay kii ak yooyu. voilà li ñu leen waroon di wax mooy. seen i impôt seen i kii yëpp wàccal nañ la ko mais. bu ngeen sampee fii Sénégal. 60% wala 70% ci personnel bi. ci réew mi lay jóge bu leen fay lu yées 150,000. bu ko defee yëf yi dox. imagine toi nga jël jigéen amul fu mu jëm. nga xale jigéen mu ci bëri moom bëgg a tekki moo leen sonal. dëgg la nga jël ko teg ko ci barab mu fay jaay. heure ba muy yeewu. na la ko yàlla nëbb ba kanam a ngi ci xott. heure ba muy wàcc mooy loolu lu mu fa yàq ba lu mu fa jël nga teg ko fitna bu weer dee nga fay ko fukki junni ba fukki junni ak juróom. yooyu moo leen di dugal ci nekk su dul noonu nit ñi bëgg nañoo liggéey de. bëgg nga dégg-dëgg. wax ma du foofu rek. waaw ci rajo yii ñu ne. waaw gouvernement bi daa waroon a xool lu nit ñi fayeeku. waaw dañuy jël animateur di ko animé loo kenn du wàññi sa salaire. déglu rek ma wax la. déglu rek ma wax la. bu gouvernement bi lijjanti woon dañuy fayeeku duñu wàññi sa salaire. xamoo sama salaire nu mu toll. déglu bu baax li ma la wax. dañuy jël animateur di ko liggéeyloo. animateur bay liggéey. xëy suba. animateur bay liggéey ñu koy fay 30,000 na ko transport lañ lay jox. waaw wala 40,000. na ko transport wala doo am contrat bu baax. non waxuma sax contrat. waaw 30,000 transport. nga koy liggéey at mais. waaw loolu la. gis nga gouvernement ba seetaan. damay ñëwaat ci li Mouhamed doon wax. xam nga yow yaa ngi wax mbirum pâtisserie yi ma wax la ci restaurant yi nga xam ne non damay joxe benn exemple restaurant yi nga xam ne ñi ko moom duñu ay nationaux da ngay jël par exemple maanaam dëkkuñu waaw duñu ay sénégalais daal maanaam da ngay jël par exemple 15 serveuses yëpp nga leen di fay disons 50,000 nga am sa benn jarbaat bu jógee fële war a def benn stage nga andi ko muy stage ci biir kër gi muy liggéey amaana du liggéey sax la serveuse yi di liggéey nga koy fay 300,000 waaw loolu am na ci koo xam ne day xëy ñëw taxaw heure bu ko neex wàcc heure bu ko neex ñun nag sénégalais yi détournement yi ngay dégg ci kees yeeg yooyu mooy indi frustration ma ne ñun nag sénégalais yi dañoo liggéeyul investiruñu
ah mais wax nga dëgg de. ñun sénégalais yi. dañoo liggéey yut investir. pourtant am na ñu ciy investir nag. dama ni. waaw ñun sénégalais yi. dinaa la tegal benn. dañoo teg fii ay boutique naar yi yor boutique yi. waaw ñu xëy suba dàq naar yi ñun sénégalais yi ñu ne ñun duñu ubbi boutique duñu yor boutique. parce que dañoo am niveau ñu ne ñun duñu yor boutique. Pël Fuuta yi ñëw yor boutique yi. waaw di ñu gérer di ko doxal. waaw parce que ñun dañoo teg suñu bopp fu ñu yeggul. ñun sénégalais yi tendance boobu mi ngi wàññeeku de. ma ne mi ngi wàññeeku waaye dama ne heure bi waroon naa fekk heure bi waroon naa fekk ñu romb foofu. trop tard. non heure bi waroon naa fekk ñu romb foofu. soo demee ci quartier yi. Guinée waa Guinée rek ñoo nekk ci quartier yi de. non jaaykati fruits yi ngay xool non loolu moom kenn werante. ñoo yor dépense yeeg yëpp. mais ñun sénégalais yi liggéey ñu dañoo feñaat. lu leer laa la ba pare kuy liggéey ñu xëy na nag am na nag ñu bëgg liggéey di ko seet gisuñu ko mais ñun investiruñu de. ñun xam nga lu ñu xam. lu ñu am def ko ci ciment ak brique toog suñu xaalis yëpp fa lañ koy tëj. toog ak takki jabar 9 femmes. dem leen rek ak lu waay dépensé ci ak lu waay am ñu nga iñaane ko. kese 9 femmes waaye léegi ñëw ci xalaas yi. bismillah am naa benn xalaas express boo paree ci gerte gi bàyyi ma dóor benn xalaas express. bii Gédé la xewee Gédé Touba la nekk benn waay nee na. ñoom dañoo dëkk ak ñoo xam ne bu fa xew amee buñ toggee duñ leen yàkkal mais bu ñuy saraxe ci ñoom lañ koy indi. ñu delloo leen ko rek. waa ci nag nee na loolu manque de considération la wala yabaat nen daal moom bu fa ngénte amee ciit du fa mën di am duñ togg ba xalaat leen mais buñ ne joxe leen sarax ñu wàcc jox leen. xalaas express. oto bañ dajji démb. oto Aliou Diassé ba. dajjiwaat nañu buntu Sonatel beneen bu mel noonu waaw. ban Sonatel lañ ko defee. même Sonatel bi waaw duñ tëj Sonatel bi comme dañ fay dajji oto léegi. da ngay ñëw gaare dugg ci biir ñu ubbi sa oto. waaw. non mais li ma ci jaaxal. ñaareelu oto Diassé moom ci boppam. ci buntu bi carrément la gaare. bu gaare woon en face wala beneen côté d'accord mais ci buntu bi carrément nga gaare. mais xam nga yàlla bu rëddee nga effacé mu rëddaat nga effacé dalay effacé soog a rëdd comme Sonatel dajji nañ fa buntu oto kenn waxu ci dara ñu dajjiwaat fa beneen waaw nañ tëj Sonatel ba. booy nag dañoo yore benn machine boo xam ne. da ngay ñëw gaare. oto bu mu mënti doon nag bu kenn muccul ci réew mi. waaw yow mii sa oto ak yow kenn muccul. bu la kenn bàyyi dara sa oto. da ngay ñëw teg da ngay ñëw gaare. dafa am affaire bu ñuy teg ci suuf. yow nga tëj appareil bu ñuy teg ci suuf nga tëj yaakaar ni tëj nga boo demee 2 minutes après oto ba ubbeeku. appareil boobu waaw appareil xaw ma fu appareil bay jógee. nee na Allemagne lay jógee appareil bi moom dañ koy teg si suuf booy gaare ñu koy suruxal ci suuf. boo tëjee dem yéen ñëpp sénégalais yëpp laay waxal oto yëpp lay ubbi nag. mais loolu jar na wut seen kànnaar di kànnaar sa oto ba wàccate. caabi lawbe comme ni ñuy def moto yi am na beneen phénomène bu ñuy def aussi non dama lay expliquer sa solution la oui ma. caabi lawbe. caabi lawbe booy dem da ngay caabi lawbe non dem ci menuisier mu defal la suudeel la ci ñaari kii ci portière bi kii bi. booy pare kànnaare yóbbu caabi xanaa duñ jël si di ko dagg. beneen phénomène bi ñuy def. dañuy yor seen siwo ak seen morceau ak seen ndox mel na kuy raxas. bu ñuy fomp ñu ngi xool oto bu tijjeeku. bu ñuy fomp nii ba làmb bu tijjeekoo. ñu roñ la fa nekk jël seen siwo dem bu tijjeekuwul ñu continuer tabasal dem yow boo rombee da nga naan ay fompkat oto la ñu fekk duñu fomp. nañ ko bàyyi xel. réew mi bëri. beneen xalaas bi. waaw ñu doxal. non dama la bëggoon a kiyal ci benn femme bu réer benn jigéen boo xam ne mi ngi dëkk Saint-Louis mi ngi tudd Ayna Tidiane Saw dafa ëmb comme cas bu ñu fa amoon rek. ñu ngi ko repéré Kaolack. mais gars yi dañoo yaakaar ba pare mi ngi laaj nee na ñi ko téye. ñi ko kidnappé ñi ngi laaj 200 000 pour ñu envoyé leen ko comme li fi xew temps yi yëpp. ah bon léegi nag. am na ay doute ci nekk les services de sécurité yi ñoom dañoo yaakaar ni am na ci yaakaar ne ni ndaw si day teg diil néewuñu nag day teg diil mais dañ koo njort. mën naa am looloo am mën naa am loolu amul parce que loolu dafa nekk di bari. jigéen ñi nga xam dañoo ëmb ba pare ñu leen di enlever. léegi nag ñu ngi ko mujjee repéré fële ca Kaolack borom këram mi ngi tudd Mamadou Deli Sakho. nekk jàngalekatu alxuraan ca Ndar. voilà ku ko gis ndaw soosu daal nga jàppale ko ci mais gars yi ñi ngi woo jëkkër ji di ko laaj xaalis naan ko ne leen yónnee 200 000 te li ma ci jaaxal ñëpp 200 000 la ñuy laaj. jigéen ñi bii de ko kidnappé bul sori maternité. waaw bul sori maternité su amee. waaw moo wasin sa loxo waaw moom kay coono la. waaw ñu doxal waaw xalaas bii. benn femme la boo xam ne dafa am lu muy alerté. nee na dafa am benn rakkam xaw ma collègue am daal boo xam ne dafa dugg ci gab bi muy dugg nag am na ñaari xale yu góor yu mu dajal ñu nuyu ko. am lu ñu wax ak moom femme bi dugg ci gab bi retiré gars yi ne ko ñaata nga retiré mën leen 200 000 ñu ne ko jox ñu ko
femme bi jox leen ko parce que def nañ ko lu ko tàggaleeg sagom ñu ne ko foo dëkk mu wax leen ko ñu ne ko kaañ fa ànd ñu ànd ca kër ga femme bi yóbbu leen fa ci lum àndutul ak sagom ndax sa jëkkër am na xaalis mu ne leen waaw fu mu koy denc mu leen ci armoire ba demal jox ñu ko mu dem génnee jox leen ko ëpp la gars yi jëlaat seen taxi dem ah bon léegi nag imagine toi ñu doonoon ay saay-saay yu mel ne Ndoye Bane du ñem ci jël xaalis dem leneen lañ ko fay def dëgg la jox ñu mais Ndoye loolu mën na ne mën na nekk la kay ki ko nettali de sëram lañ ko def xaw ma collègue am ñu déglu ba xam jox ñu sama benn collègue la dal démb et j'en suis toute retournée dafa dem jël carte gabam dem gab pour jël xaalis benn waay doxee ko ginnaaw nuyu ko bi mu ko nuyoo ci la perte mémoire en fait elle est rentrée ci gab bi retiré 200 000 jox leen elle a donné tout ce qu'elle avait sur elle mais le pire c'est que dañ ko wax fan nga dëkk mu dugg ak ñoom ci taxi dem ba këram laaj ko ndax jëkkëram am na xaalis mu ne leen waaw ci armoire bi ñu ne ko demal nga indi or bi indi li nga fa fekk yëpp elle est rentrée elle a dajji son coffre def yëpp yóbbul leen ñu koy questionner ci ay sa doom ñaata at la am nag elle était plus elle-même genre bugg ak ay inconnus 2 garçons ci benn taxi dem ba sa kër li nga fa amoon bis bu damm sax bàyyi woo ko fa il faut qu'on fasse très attention dëkk bi graaw na genre on aurait pu lui demander sa fille qu'elle leur aurait donné donc fagaru être vigilant et ñaan yàlla mu sàmm ñu parce que c'est assez grave quand même donc je tenais à partager pour que ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax baal leen ma wax di ëpp na te fu nit di mucc man xaw ma man nag dama affaire yooyu Ndoye Bane daal moo ma wax ni yooyu am na de mais tant que defuñu la ko dañ lay nuyu nga tàggoog sa sago dama ne dafa yomb mais beneen bu gën a garaaw kay man am na benn dame bu ñu wax madame Thiam nee na ma moom ni mu demee mooy station la ndaw si taxaw di jël carburant am benn waay bu ñëw jàppale ko pour ñu kii ak loolu quoi ñu waxtaan waa ji peintre la présenté wu jox ko carte de visite am ndekk ca carte de visite bi da caa def loo xam ne bu ko nooyee miir femme bi départ ñoom ñu départ topp ko femme bi dem ba mu yàgg mënut sa dem parce que mi ngi miir parce que li ci carte de visite bi la nee na mu gestu ci ginnaawam gis ne gars yi ñu ngi ko topp mu jaaxle mais comme jigéen ñi am na ñoo xam dañu yeewu mu tëj otom déedéet klaxon ba rek la bës nit ñi daw wut si ko après ñu ko toppoon daw mais femme bi mu hôpital lay yeewoo xam nga ne yooyu gars yi ñoo bari technique mais technique yooyu ngay wax tax Boubacar pas Dia c'est Vincent dal na ko fii ci buntu rajo bi Vincent yore 10 000 kott ci biir poos bi am ko ñëw nuyu ko mu jël xaalis bi jox ko yéeg ba pare ne andi sama xaalis fii la dal Vincent moo tax fii na souvent gars yi dama leen di xelal kuy dox na nga jënd sifflet def sa poos sifflet mbiip nga wax li déclaration bu may def day leen jënd ay sifflet mbiip def ko seen poos soo leen demee ba gisu leen loo ne xam ngeen sifflet mais xam nga c'est la agresse waaw xam nga bëgguma nga fi wax waxu sifflet parce que maam Diarra day rey suñu waa kër waaw parce que suñu waa kër sam papa si bopp la dafa ñëw suñu kër fekk sam papa si bopp la bi mu am sifflet mu ne ma sa papa sifflet bi ma ne ko non fii dafa bëri sàcc waaw kon maam Diarra di ma ree di xoolal ba léegi dafay reetaan lool mais loolu sifflet moom mënoo ko fi wax quoi déet sifflet lay wax pa bi ancien soldat wax na non du enseignant kon dama am cité des enseignants ñëpp am sifflet parce que bi ñu fay dëkk soog a dëkk 1985 dafa bëri woon sàcc ba léegi kër yëpp am da ngay jékki-jékki 4 heures du matin kër yëpp naan piip ñuy dàq sàcc moo tax jàngalekat yu njëkk yi bëgg sifflet jàngalekat yu njëkk yi amuñu woon cloche récréation moom la daan sifflet pour booy génn léegi jàngalekat bu ne da ngay ngànnaayoo sa mbib li dama ni bu la directeur booy ne la monsieur Diallo sifflet waay booy yi génn rek nga sifflet loolu jàngalekat yi dañoo yeewu gis nga mbedd mi sooy dox te dëkk bi amul sécurité soo gisee loo xamul rek sifflet ñëpp ñëw muy guddi yoral sa sifflet rek sooy sifflet ki la doon topp day daw ka lay topp moo àndandoo yow di sifflet nit ñi dañoo bari pexe non su ñëwee ngeen leen kii la moom mu ne kii la déedéet sifflet contre sifflet rek di gis nga dama ne nañ yor sifflet rek sifflet daal dina régler lu bari dama am benn xarit bu tudd Dun Mbeng dafay ñëw sama kër di nettali maam Diarra ay yenn affaire quoi gis nga dañoo man suñu daan tëdd suñu kër dafa koñ ba dafa bëri woon sàcc ba suñu daan tëdd
dañuy teg maanaam kubéeru kaw diir ci bunt bi. gis nga kubéeru kaw diir. dañuy teg ci bunt bi. sàcc bi bu ñëwee bu laalee bunt bi mu ne kandang kubéeru. loolu méthode la loolu méthode la. loolu xoolal loolu moom mënu ko imaginer parce que dëkkul ci banlieue bi xamul ñun liñ doon daj. kubéeru kaw diir. kaw diir waaw. moom la ñuy wéer ci bunt bi. mais gis nga ku ko laal. am na sàcc yi lu ñuy ngànnaayu loo xam ne. buñ ko takkee dugg. danañ génn te doo yëngu Babacar Fall dañ ko jaar ci balcon. sàcc bagage ya. wekki di doy ëmb ko ca. jël téléphone bi dindi puce ba tegal ko fa. génn bàyyi ko. sama ndijaay Cheikh Konté. xam nga boobu sàcc. sama ndijaay Cheikh Konté. man nee naa ko yow gis nga sàcc bi. parce que sama ndijaay Cheikh Konté dafa tëdd ci kaw lalam. jabar ji tëdd. sama ndijaay Cheikh Konté sàcc bi yéeg ci kaw kër gi. premier étage. dugg ci néegam. ceinture noire la nag. dugg ci biir néegam. jël. lépp li ne ci néeg bi jël montram jël téléphone am jël xaalis bi mu fa tegoon roñ néeg ba yëpp moom ak jabar ji ñuy nelaw sama ndijaay Cheikh Konté xëy suba dañu ko nettali ma ne ko mais ndijaay da ngaa tëdd rek waaye gis nga sàcc bi moo la jox détail yooyu yëpp kay waaw gis na sàcc ma ne ko ndijaay sàcc ba lépp la jël dama ni jàllo exception nga baal ma de mais sama ndijaay dama ni Mouhamed waaw ku bañ ñu sàcc la guddi ñu takk la bul di fanaanal bale sa diggu kër gi bale ci bale leen mais appartement yow tamit premier étage waa ji gisul bale waa ji dafa aay rek waaw non waxuma waajooju wala sama ndijaay da doon nelaw mais gaay sa waaj sa ndijaay moom doon nelaw kenn takk ko moo gën a gis sàcc bi voilà waaw mais moo takk boppam mais soo gisee sama ñoom maam ñoom papa yi Mohamed Ndiaye mi ay sama sunu kilifa yooyu dañ ñu daan wax bi ñu nekkee xale bu leen di fanaanal bale ci diggu kër gi sàcc su ñëwee fa la leen di yeewee yéen ñëpp sàcc roñ kër gi ba mu fees del ba mu jeex tàkk dem yoonam donc sàcc moom dañoo judd fekk ko fi te sàcc moom mais sàcc bonbon de gaz xewi na de loolu xewoon na de xewoon na waaw sàcc bonbon de gaz xewoon na ak a xewoon gaa yi liggéey ci gerte gi am na ñuy envoyé message naan ma Ndoye Bane dinañ ñëw xalaas dinañ daal coppe gaa googu nga xam ne moom mooy association privée bi te di leen defloo yooyu neneen d'accord nañu que ni kuy liggéey par exemple kuy liggéey comme ni ko Boubs waxee nga jël benn Sénégalais dugal ci biir mais loolu état bi moom moo war a wax ni léegi étranger bu fi ñëw soo ubbee entreprise da nga jël ay Sénégalais pour que ñu mën di saytu ko ak comme ni nga wax ci yenn pâtisserie politique oui ma état bi naa la pes de waaw coq à l'âne ngay def kooku waaw loolu la da ngay naa la pes de yow léegi affaire dama war a commencer yor yat léegi xaalis dama war a commencer yor yat Boubacar yow régulé woo kii dafay wax man damay yëkkati sama loxo ba sonn kenn du ma interroger moom day jékki saa rek wax lu ko neex ngeen bàyyi ko léegi damay wut jekk njatu teg ko ku bëgg a wax daal xam nga jekk njatu mais moi monsieur dégg naa ko de xam nga jekk njatu xamoo jekk njatu léegi damay wut jekk njatu teg ko fii jekk njatu de baax sama maam daa amoon jekk njatu moom lañ daan dóore léegi damay wut jekk njatu teg ko fii boo jufee coq à l'âne rek ma caw la ko su ko sikk defee man kay du ma ko def sikk moom day def affaire rédaction loolu la ñu woowee sauce espagnole ñun duñ ko def waaw fu ñu jëm boobu war naa neex sauce espagnole ak naqari fi ñu jëm Bane bala ngay indi harcèlement bàyyi ma doxal Cheikh Amar waaw balote jaase jox ma boobu koy doxal nga ni benn xalaas bu tudd Cheikh Amar Cheikh Amar men waaw Cheikh Amar TSE men xalaas Cheikh Amar waaw te nga ko tuddee xalaas nu mu tuddati Kader Ndiaye waaw jox ma mi ngi noonu bismillah dama ko wurus moo tax waaw ñu déglu waaw jox ñu doo ñu wax lan la moom dana wax lépp bismillah man maa doon liggéey Sarpam bu Matam usine bi Cheikh Amar moo ko moom waaye te cere bi DG ba fa nekk ñu ngi tudd Ngor Faye léegi depuis ma liggéeyee foofu ci 2015 fin 2015 bi ci laa amee benn soog bi nag yàlla dogal sama loxo wàññi ko ci automatiquement yóbbu ma hôpital Ousso gi ma nekk fa presque 12 jours bu ma nekkee 12 jours yàlla dogal ma am tan mu jël ma ki nga xamante ne ma boole woon mooy monsieur Ngom moo yor moo seere foofu ñu nekkoon usine bi ñu doon monté ndax benn usine bu ñu doon monté bu ñu ko monté ba pare nag ba mu commencé dox lu yàgg ci laa yàlla dogal ma xëy di liggéey man ma fa nekkoon technicien menuisier métallique moo woon sama métier maa ngi ci samay bulletins yëpp depuis boobu ba léegi nag maa ngi woon ñu ma may faj commencement bi mais bu ñu nee ba si biir dañoo arrêté lépp di sànnitoo la nii mun maa fexe jëndam ordonnance su ma jotee su ma wooyee dañ may këll-këlee waxal kii nga xam ne mooy mo usine mi Cheikh Amar may laaj ndax yëg na ko wala yëgu ko ma bëgg ko ma si jàppal si yàlla tax ndax instant yi sonn naa lool
yàlla dénk na ma soxna yàggul ci mois de mai bi passé boobu ba léegi instant doole nii maa ngi dund ay situation yu garaaw yoo xam ne mënu ma ko expliquer nit donc nit ñëw dox ba ak ba ma nekk ma bëggoon nag ki nga xam ne moo yor mbir mi wala képp ku si mën a jàpp rek sa yàlla tax jàppale ma ndax sonn naa wax dëgg yàlla sax amoo benn dimbal ma mën di war dimbale du mag du rakk du kenn koo xam ne mën na maa taxaw jàppale ma am ma wéeruwuma si kenn mbir mi jaaxal na ma lool. entreprise boobu ñoom amoo showroom la woon. entreprise bi amoon naa si contrat bi contrat bi jeexee defar nañ ma benn ay détermine contrat ay détermine mais biñ ma ko dugalee liñ ma ciy fay arrangé wu ma mënu ma cee jënd samay ordonnance bëgg see yor suñu waa kër bëgg cee def may soxla yu ndaw ndawaan mënul nekk sa man instant tool ni médecin bi may suivre chaque dimanche day ñëw Touba fii nii dima yenn saa yi su ma doxee 1 mois la may jox rendez-vous instant yi le premier bi am naa rendez-vous ba léegi ci suuf maa ngi jokkoo pour ñu mën a xool na ma mën a def pour man dem rendez-vous boobu mais waxuñ ma ci dara lu leer ordonnance yu bëri ma boole ko yoo xam ne maa dem jëndee ko sama bopp pharmacie bu ma doon jëndee dafa ko yoral xaalis bu bëri boo xam ne mënaguma ko koo fay ndax damay dem di jël foofu la duñ ma jox xaalis pour ma fay ko su mën maa ñàkk garab yi sama loxo bi wéragut complètement dar bi ci kaw daa war a tegaat beneen jar bi essentiel ni day metti guddi gi sedd bi du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg yaa ngi dégg sa am kenn koo mën a jàppale ma mën a jënd garab yi mën a faju bu normal dëgg la nag maa ngi sant yàlla waaye dafa des lu bëri sama loxo bi dafa des sa lii mën na maa dem ba rey ma tey su boobaa dañu naan waxoonu ko wala kat kenn yëgoonu ko sa seex moom usine bi sonn naa tàyyi naa ku ma woo day kël-këlee wool secrétariat ma secrétariat DG moo ko wooyee mu ma damaa jàpp xëyu ma tey def ma laa sa mbir mi tiit naa ci lool ndax directeur bi essence yi nii mën naa dem ba retraité gi fa keneen nekk fa su boobaa sama yëf day niil depuis 2 ans ma toog liggéeyu ma def ma dara amu ci dara lu ma jàpp lu wér métti na lool. kon daal prise en charge bi rek nga bëgg ñu defal la ko bu ko defee nga xam ko waaw man daal damaa bëggoon ñu jàppale ma bu fekkee ni ñoom jàppale bi ma waxoon mooy moom directeur bi ne woon na bu ñu demee ba tane dinaa la wutal kër benn dinaa la yóbbu dalal sa xel bu baax a baax sa tamit dinaa la sa salaire dañ koy yokk boo xam ne yow ak salaire yi nga xam ne ñoo fa nekk boole ci dinañ la taxawu wutal la kër wutal la loo xam ne da nga koy liggéey sa entreprise boobu boo xam ne da nga koy nekk wala nga am ñu la fa nekkal waaye entreprise bi dinaa kon di la soxla ba léegi waaye ba léegi waxuñu ma si dara lu leer su ma leen wooyee dinaa ma tey suba seex dafa génn seex ne ko fi seex waa su mënumaa dem seex directement bëgguma coow bëgguma xuloo man ku ma dimbale si njëkk ak ci rang laa bëgg ndax bëgguma indi benn problème yàlla am bindee nii cas bi amee ba léegi c'est la première fois ma ñëw ci rajo wala ma ñëw si télé di wax. ndeysaan moom ci usine ba usine u Cheikh Amar ba fa la loxo ba yàqoo voilà affaire phosphate Matam xaw ma ndindoor yi xam naa daal ci yooyu la fa la yàqoo moom nag nee na li ko metti mooy li ko dal fa la ko dalee ñooñu sàggane ko accident de travail la dañ ko war a toppatoo faj ko merci beaucoup te xam nga dama ciy bañ a wax sax ñu naan damay jël part mais li ma leer mooy biir na ma ne moom bu fekkee wax na dëgg li muy dund waa ji yéegu ko mais comme li nga wax aussi tamit entourage mooy loolu nga fay dajeeg nit mu ne non ma grand bi ñoo reeroo démb te 3 weer ba mu ko gëjee gis xam nga yooyu tey boo ci bëggee sukkandiku pour di faj sa loxo yàqu nga moo tax mu ñëw ci rajo yi nii la mën a def léegi nag ku jege Cheikh mën ko ci dimbali dañ ko dimbali wala ku dajeeg Cheikh ku ko jege wala ku dajeeg moom non je te promets wala mu jaar ci maire Kinelam pour mu wan ko Cheikh waaw moo gën a gaaw de xanaa laa yaakaar wala wax na dëgg de wax dëgg maire Kinelam Cheikh Amar la patronné xam nga kon gisee nañu no woo jéem a gis maire Kinelam mu wan ko Cheikh est-ce que yekkoon ne daa toll ci compte ak décompte yi fi mu nekk nii kan si maire Kinelam non maire Kinelam décompté na ba pare bàyyi leen jàmbur décompté na ba pare maire Kiné kay fii ak 2 weer doo ko daj yow doo laaj Pape Cheikh Diallo ñaata la am man nga bëgg a laaj ñaata la am kan yow mii Pape Cheikh ci dil bi la bokk du wax mukk ñaata la am Pape Cheikh doo koy woo doo ko jot maire Kinelam boo koy doo ko jot ah bon te moom maire Kinelam publicité bu ma gisee ko koy def dama lay yërëm moom xam naa buntu conseil des ministres lay toog rek ministre bu romb mu bind ministre sàngam moom ñëpp la ko pare mais Boubacar waaw waa ji nañ ko dimbale waajal kooku jàll sànq loxo mooy nit dëgg la comme da doon daan dooleem ba loxom des fa te li ko dal nii ñi ko teg mën nañ ko faj mën nañ ko moom mën nañ ko faj dëgg la moo gën dëgg la jërëjëf te accident de travail yi am ci entreprise yi ñi doon liggéey ci entreprise ba accidenté ci entreprise bi nañ leen toppatoo ci entreprise yëpp nag laa wax nag Sénégal du fii duñ la toppatoo de dañ lay bàyyi ba nga xam ñu ñëw jaxal la
dem seen yoon fàtte la. non lii la ci jaar. parce que li ma leer mooy waa ji li koy faj matul 2 millions. bu ko Cheikh yëgoon dana ko may. lu mu néew. kon kay da cee jotewul. léegi nag ñi ko wër te duñu dem di ko wax wala boo ci bëggee jote ñu naan la lii ak lii loolu lañu war a bàyyi. booy wax ma Cheikh fu mu dëkk ma dem fa. Almadi ci ban boor wax ma rek. non Almadi wala. xam nga nag damaa miinul secteur boobu. yow booy ngaabu rek nga xam. boo toogee këram da ngay gis monument kii ba. wuy ma boo yow ngaabu rek nga xam. boo yow xamoo Cheikh Amar fu mu dëkk. musuma koo gis. xaw ma këram xaw ma bureau yoruma numéro te nit ñi dañ may woo dama naan ma waaw boole maag Cheikh Amar te man xaw ma ko wax dëgg yàlla. waaw non yëf yi yomb na yow Youssou Ndour sa waay la Youssou ak Cheikh duñu umpante laajal Youssou mu wax la fu Cheikh dëkk. kaay ma wax la est-ce que xam nga xaw ma actuellement nii fu Youssou Ndour dëkk. man mi ko musta xam nag. man damaa xam fu Youssou Ndour dëkk. musta xam fi muy man xaw ma fu Youssou Ndour dëkk. man daal am na genn kër guñ wax ne fa la dëkkoon Dakar. ba ma fa mujjee dem dañ ne ma kaay dem photo foofu moom fekk ma fa dara. oui ma waaw lu ci topp. waaw bi ci topp bi benn mooy xale bu góor bi ma la doon won photo bi. su nekkoon fii Ndakaaru dañ naan xaw ma coof la xam xale yi rek dañoo bëgg. waaw coof bon c'est un beau gosse. xale buzz waaw c'est un beau gosse. waaw ndeysaan xale bu góor bu rafet la daal bu rafet. xale bu góor bu rafet la waaw. yaayam di wax rafetaayu yaayam déglu rek yow déglu ko rek. non yaayam xaw ma papaam. xam na am na ku ci koo xam ni Allemagne la dëkk. ñoom daal dañuy jaabante diggante Sénégal Allemagne Amérique. ñaar lañu mag ak rakk ku góor ak ku jigéen. xale bu góor bi dafa rafet ba xale yi jigéen dañ koo topp fii ci réew mi. ak bitim réew. ak ba nga xam ne mujj gi moom dafa ni damay takk jabar mu takk jabar am ci doom. dafa ne daal faw ma takk jabar ndaxte xale yu jigéen dañ koo sonal. waaw daw ngir takk jabar gaaw. ndekete topp gi. dafa am rakkam bu jigéen bu ko doon fiire. du koy fiire tout le temps di ko fiire yu bizarre. moom dafa jàpp ni rakk ji da koy fiire ndax entre diggante mag ak rakk. ndekete du loolu. rakk ji tam da koo bëgg. waaw rakk ji da koo bëgg. di ko harcèlement bu doy waar. moom it da koo nopp dëggantaan. message yi ko rakk ji di envoyé. mi ngi nii. vocal yi ko rakk ji di envoyé. mi ngi nii. lépp a ngi nii ci man envoyé na ma ay photo envoyé ma photo rakk ji. rakk ji ñëw nañ di ko takk si. mu bañ. lànk di ko envoyé ni ko su yëg séqu maag yow lii benn yoon wala ñaar yoon du ma am jëkkër. booy bi daw. ca dëkk ba mu nekkoon dem ci beneen dëkk pour mën a rëcc fi mu ne nii booy bi moom ak jabaram dañoo am problème ndax rakk ci. xam nga lii nii loolu bari na Sénégal de. bari na Sénégal te ñoom. góor ñu nopp seen i rakk seen i sœur wala sœur yu nopp seen i frère ak bëri. bii nag moom. xale bi li ci gën a garaaw nee na mënu ma Ndoye Bane yéen laa ci yaakaar. soo moytuwul. xam nga yoruñu dañoo dem ba am yor ji koy maanaam affaire tubaab. nee na moom fi mu nii affaire bi su réglé wul day dem piqûre pour impuissant benn yoon. mu yéen. ñu déglu élément ñu déglu ko te nga jox ma photo ma problème boo xam si nii xawma fu nu ma ko mën a waxee quoi. yàgg naa ak man nag quoi yàgg naa ak man parce que mën naa am na 7 ans wala lu ko ëpp sax maa ngi tudd ak problème boobu. ma que ni sama rakk bu jigéen moom ñoo bokk ndey bàyyi dafa jaloux si sama côté de trop def ma fiire moon ba ma jàpp ni sax xëy na lañ bokk ndey bàyyi moo tax ma bañ ko ma yàqal mais finalement. si laay xam ne fiiraange gi yëpp fiiraange nobel la man jour bi mu ne ma dama la nopp ma daf mel ni ma dóor yàgg depuis 7 jours jusqu'à présent dama koy daw parce que mënu moon ak dem ni man di nga bokk nit benn biir bu ngeen nekkoon mala yi sax xaay am na mala yu koy bañ nga retourné ni da nga bëgg a génn ak sa mag di ko def en cassette ma koy bañ ma ne ko bis bu fekkee si ne li ngay wax nii yaa ngi koy kon ne injusté dinaa la boole suma yaay boole suma papa mais mu continuer di insister di ma ko boole suma yaay bon ñu jox ma nopp bon bi ni ma bon c'est pas l'appel que nga si nekk di wax quoi ma jóge Amérique dem baleen fa quoi dama ñëwee nekk fii pour mën a inviter problème mu jigéen ñi pour mën a daw jigéen ñi mun leen a bloqué ma ne léegi man dinaa marié bi ma marié ma takk suma jabar taxul ma am jàmm ba tey environnement bi ma dëkk jigéen ñi dañuy braqué sama Facebook di ma bind même porte quelque chose ba suma jabar man ak moom depuis février jusqu'à présent duñ toog ci lal duñ bokk def dara malgré que am nañ benn doom depuis février 2015 laay wax jusqu'à présent parce que chaque instant rek moom day jàpp ni man maa ngi si yeneen jigéen day jàpp ni man maa ngi nekk yeneen jigéen parce que xam na ni avant ma doon marié ak moom
gisoon ne ni xale jigéen ñi meloon sama côté man nag yàlla ma def ma nekk nit ko xam si ni lépp lu may dugg dama ciy teey ndaw si sonal na ma suma rakk bu jigéen sonal na ma léegi jóge naa Amérique maa ngi taxul moom ba léegi mu bàyyi ma mu ngi def ay menaces ni ma par force dinaa tëdd ak moom même bu fekkee ni si ni benn yoon laay tëdd ak moom ci àdduna bi sax moom mu am si satisfaction moom après sama problème moom jeex man comme man ñoo bokk ndey ak baay mënuma dund ak yow boo ma seexluwul man seexlu naa la mais suma yaay da koy mel ni xawma dal ban façon mala moo nekk seen bopp yi xawma lan moo dal man daw naa leen sori naa leen maa ngi dund fii léegi ñëw na Allemagne mu ngi dund Allemagne fi ma nekk ak fi mu nekk même pas 70 kilomètres la mais ba léegi dajanteeguñu ay nit ñoo ni ma gis nañ ko. deuxièmement la semaine passée de 6 mois de novembre bi ay côté le 12 novembre 13 novembre dafa piraté sama Facebook jabar di ko bind ay message en allemand ni ko sa jëkkër day taxawaalu sa jëkkër day dafa fay tëdd ak man saa bu la tàggoo ne mu ngi liggéey man la nekk di nelawal xaw ma ci dara ma ñibbisi si kër gi sama jabar attaqué ma xuloo man ko lan la mun ma xoola message yi envoyé ma ay photo privé yoo xam si ni sama photo Facebook la woon j'étais trop jeune boobu ay 12 ans ay copine de classe ma ànd ak ñoom wala ay côté sortie Sénégal photo dama ko dencoon pour souvenir yëpp ma récupéré ko di ko envoyé sama jabar tamit nekk benn idiote boo xam si ni jéemul sax xool photo ancien ak photo léegi yi mu jéem a mun a comparaître dëgg ci mais daf ma attaqué xuloo attaqué ma fi mu toll ni justice parce que Allemagne fii bu fekkee da nga am jabar nekk ci détail mën la convoquer à justice mën a def seen détail mu dem ragaluma parce que xam naa ni yàlla man la àndal mais sama doom bi nga xam si nii elle n'est même pas 3 ans 2 ans 1 an et quelque la am moom laay bañ a perte moo tax ma accepté ba léegi di dund ak suma jabar ci biir kër gi mais li ma mën te comprendre mooy pour quelle raison suma rakk bu jigéen nit ñëw na di ko ñaan si mu bañ ne du sëy man tegal naa ko ci xaalis ci table ni ko bis boo sëy jee man dinaa la yëkkati 5 millions jox la ko nga commencé sa vie mun ma soxla lu ma la dërëm ëpp loo ma xaalis li ma bëgg danga ma koy defal ma am satisfaction wala sur le fond ma continuer ak yow nii mun naa la envoyé message yi nga xam si ni ma noonu bind ak sama soxna mais xëy na doo comprendre allemand bi mu ko woon bind mooy tax mais mun naa génnewaat message yëpp envoyé la ko pour nga mun a xam li ma la wax nii du lu ma inventé man nag nee naa ko bu fekkee ne li yow nanguloo stop man dinaa def le tout parce que depuis 1 an et quelque maa ngi war sa numéro le man je préfère woon su ma xëyee sax may déglu say émissions yi di déglu chaque jour ba mun a am sa numéro mun loolu rek laa doon doy pour mun a am sa numéro pour que mun la woo nga woo ko ci dans le monde ñu xam ni am na nit ñoo xam si ni ànduñoo seen xel te dañuy jigéen bu rëbbee du sooy waaye man sama rakk dana rëbbi sooy parce que lim bëgg du ma ko mën a defar mais muy bouleversé sama dund man nag léegi man dafa am xalaat boo xam si ni moom laa jël xam naa du xalaat bu baax du xalaat bu yàlla nawloo mooy dama bëggoon dem hôpital jéem a jël piqûre yi nga xam si ne buñ la ko xasee piqûre yow dootoo nekkati góor waaw wax dootoo nekkati góor dootoo mën a seeg benn jigéen da ngay continuer dund avec sa dund parce que man bu dee ku ñuy jiñ yoom la yoomuma ma suma doom dèjà tuba gi da nga ci man mais pour que jigéen ñi banon en liberté man je suis prêt pour def loolu noonu quoi yow na laa ci déglu sa xalaat te su ma sañoon sama rakk ngeen jébaane ko dans le monde web mu mun a xam ne li muy def nii du yoon mu mun a xam ne moom ñoo bokk ndey ak bàyyi wa jërëjëf lii nag mooy xalaas nag lii nag romb na ko kay romb na ko de kon tax dëkk ci maawaaru xalaas maawaaru kii sénégalais la nee na ma lii booy bi di wax dal na ma kii itam di la bind message boobu Sénégal gi la ne déggoo ma ne la bari na ci réew mi waaw sarak di la nopp boo bëgg seq ak yow doy na waar man de maa ngi miirati nii rek ngeen dëkkee ak man su ngeen ñëwee miir loo ma ba mooy miir mbëkk miir bi ngeen jóg dem mais nañ ko wax nag li mu bëgg a def bu mu ko def piqûre pour jarta def waaw jaru ko non seulement jarta def mais foog ñu seetaat tamit fond problème bi lan la ñu def seen rakk yi ba seen rakk yi di leen nopp tey jii nii ma am sama mag may toppatoo néew ma nag ni munul am daal mais munuma am sama mag mu nekk sama mag di def yëfu mag
ba pare man may am yenn sentiment yi ci moom mënta nekk. wala may am ñàkk respect wala. waaw wala ma ñeme ko. léegi nag ñeme ko ba war ko engagé noonu. reste à savoir lan moo xew ndax doxal na doxi lu nu mag. mais daal li wóor ba wóor mooy est-ce que xale yu jigéen ñi moom rek lañ topp. ah jàll loolu boo ci mënut a tontu nag ñu amuñu ci tontu. parce que. waaw. Ibu. suñu chauffeur bi ne fii. waaw. mais ni ma gisee xale yu jigéen ñi topp ko. te Ibu gàtt na ñuul na ñaaw na. Ibu ban. non benn Ibu bu ne fii. Ibu Diallo. Ibu Diallo waaw moo tax it damm na. ah dafa damm. double fracture. double fracture. Ibu dina dammati. Ibu ni ko xale yu jigéen ñi toppee ak Ibu xam nga Ibu nu mu ku mësul gis Ibu boo gisee potu meew rek gis nga Ibu. non mais wax la Ibu bu sol veste. ba veste bi wàcc. xam nga ko xam Ibu ni ko xale yu jigéen ñi toppee. Boubacar xam nga ko xam nga Ibu. Alaaji Ngañ Jaañ. xam nga ndox yi ñuy def fii nii nga xam ne da ngay bu guut bi jeexee fonte nañ ko wax quoi. waaw bu kii bi jeexee dañ koy yóbbu. waaw après indiwaat beneen bu bees. waaw Ibu moom pour moom bouteille c'est à jeter. bu jeexee rek mu rocc yóbbu këram. gars yi ñëw ne day manqué Ngañ Jaañ ne leen seet leen Ibu dof na dof goo xam ne boo na ma ne moo ko jël ndekete moo ko nee na da doon duy pour ba ndox manqué këram. fekk dañ ko war a yóbbuwaat dañ ko war a delloo.